dama waxoon ni at mu jot nañu tudd benn maamam at bu jëkk ba tabarkal la ñu tudd maamam Cheybat alhamd bi ji tegu ñu tudd Hashim tabarkalla bi ci tegu ñu tudd Abd Manaf mu mel na itam rekk bu tey bi mi ngi jëm ci Qusay wante yooyu yépp alalu jullit yi la alalu nit ñi la alalu ku bëgg lu baax la suñu ko dee waxtaanee dafa mat di teewlu dafa mat di déglu itam ndax ñu mën ko yéem maamam yi ñu tudd yépp kenn ku ci nekk aada may na la loo xam ni mësu ko may nit waaye aada moo la ko may aada moo la ko may lu mat a bàyyi xel la xam nga maamu teyam mi ngi tudd Qusay wante tuddul Qusay mi ngi tudd Mujammi li tax ñu tudde ko Qusay dafa geddoon famiyam dem ci fu ñoo wax Qudaa bi dammil qaaf ka Sumaama ñu tudde ko Qusay te Qusay mi ngi jóge ci Qasiy waaye ki la sore te sa xel du jóg ci moom soreetu la moo tax ñu def ko tasxiir noonu tudde ko Qusay maanaam ma nga fële waaye mi ngi fuu parce que ku ñëpp di xalaat loo soreetuloo waaw ba dañu tudde ko Qusay waaye Qasiy mooy aji sore Qusay mooy aji sore ju tuuti maanaa aji sore ju ñépp di xalaat soreetul lu tax mu sore dafa gedd lu tax mu gedd famiyam dañu bare woon lu ñuy wujje te kujju dafa tas famille waaw su ko defee mu gedd nee na ndax nee na noonante moo gën a yomb wujjante nee na wujj dafa tuuti te gor bëggul lu tuuti
moo tax am noon moo gën a sedd am wujj waaw parce que wujj dafay xaw ñàkk fayda aadaa koy def su ko defee ba mu yàggee ba yàgg nag ñu xalaat jëli ko ba mu ñëwee sore ba mu sore jox ko xel bu ëpp ñi mu fekk si xel ma pour penc yépp am jàmm la ko xel ma jox mooy nañu fekk cëri daraja yi ñu sédde ko ñi gàtt xel penc moo ko defee jàmm am parce que penc mu tas ku gàtt xel a ko tas te ku gàtt xel boo ko séddee cër bu ko ëpp dootul tal tas penc waaw ñu ne xalaatam bi rafet na lool ñu sédd boroom xel yu gàtt yépp tabarkal la ndax cër c'est subjectif du dara waaye ki gàtt xel du xam ni c'est subjectif du dara waaw moo tax sédd ko rekk mu ànd ak moom di jay-jay Xaaj Maxtaar Caam nee na yen bu la yàlla yenul ne ceetaan may jëkk tàyyi waaw moo tax su ko defee nag turam dëgg-dëgg mooy Muzammi abukum Qusayun kaana yudaa Mujammian abukum Qusayun kaana yudaa Mujammian bihi jamaa allahu alqabaila min fihri wa antum banu zaydin wa zaydun abukumu bihi ziidati albathaau faxran ala faxri gis nga yonent bi maamam bu nekk yéem na àdduna suñu jurul woon yonent bi rekk ñooy gën ñépp suñu jurul woon yonent bi ñooy gën ñépp waaw waaye aada leen fal te aada palam amul fondement looloo tax am na xaqiqa buy ñëw ñu di ko wax xaqiqatul waxyi moo leen di damm ñoom ñépp ndax ku ne xaqiqatul waxyi dal di wax ni alxaqiqatul muhammadiya su ko defee ki aada fal ak lu jikkoom rafet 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 bu wax yu wàccee rekk folli ko lu yéeme la waaw dafa fekk nag mag ñi jàmbaar lañu yooyu yépp dañu koy xam mu mel ni kon daje yu mel nii li ci am njëriñ mooy xam lu aada fal ni mu ñàkke njëriñ
ak xam lu xaqiqa fal ni mu amee njëriñ waaye nit ñi nag lu aada fal moo leen gënal waaw ndax xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw xaqiqa bu la falee ngay surga ba faw loolu taxoon yonent yi sonn loolu taxoon yonent yi sonn waaw bismillah tafaddal xam nga boo demee ci dëkk dañoo yett statut tudde ko kilifa yonent bi Cheybatul Hamd bi jur baayam alquran daf ko yettal statut nga dem ci Haasim alquran daf ko yettal statut waaye tudd ko waaw te dafay laaj nga topp ko ni nga koy toppe mooy fan la seen cër di yem seen cër su fekkee ni Cheybatul Hamd la su fekkee ni Haasim la su fekkee ni Abdu Manaaf la su fekkee ni Qusay la ñépp naw nañu leen ñépp jox na leen cër te dafa bokk ci jikko arab bu ñu la xamalee maam yu baax taggal la ko baat yi ñu leen di tagge bare na wante baat bu am solo bu ñuy tagge maam bokk na ca sa maam de làmbaayam laab na maanaa tilimalul boppam xam nga booba góor ñi dañoo làmbaayu booba sol tubéy xewul ku sa làmbaay set nag tabarkalla sa jaan wàcc na ndax booba sa bakkan moomatu la ñu di ko tagge nit di ko tagge maam yu baax yi soo demee ca way bi Mor Saasum doomu Xaadi ma jaxate kel wayoon Sëriñ Babacar Si ca Ndar mi ngi ko koy wax mi ngi wax ni laqad kuntu qabla al yawmi asma'u
أنما جدودك قد كانوا أطايب مئزر، أنا الإزار. góor gu man way la, xaritu Sëriñ Alioune Guèye la woon, benn bakkan. dafa ñëw Ndar rekk tabarkalla, te moom loolu sax du mbiram. te dafa seet si Sëriñ Babacar Si ndax dafa am ñu ko waxandi ko daal dafa di borom barke rekk waaye demewul noonu. léeg-léeg mu am ci réew mi, wante dinañ cee dellu. xusa yi tëralinam dara gënu ko jekk ba mu dellu see. ñi doya di ñépp sedd na leen cër, ñaam xel ñépp xañ na leen cër. loolu moo doxal penc ma, ndax boroom xel soxlawul cër, bu ko xëccoo rekk xel ma des na. waaw boo gàttee xelit ku la séddi cër am sa jàmm, kooku noonu rekk la. waaye itam am lu mu jur, moo di ku ne cër ba ñu la sédd am na ci koo xam ni lu ñépp bokk lañ ko sédd, mooy dañ ko sédd daaru natwa, te daaru natwa mooy seen parlement, kenn waru ko séddoo. dañ ko fa war bàyyi bu mag ñi daje dugg fa, waaye pour am jàmmam ñu sédd ko ko. mun na ma sàngara te amu ko, mu jaay daaru natwa ci mbuusu sàngara. moo tax ñu daan tooñe kaaba gi ni mbuusu sàngara lañ ko jaaye, waaye daaru natwa la ñu jaaye mbuusu sàngara. seetal yàlla xikmaam rekk ni daaru natwa toll ak ni mu sëse ci kaaba gi, ñu di ko jaayewuñ ko xaalis, xanaa jaaye ko mbuusu sàngara. te dafa am lu mu ci nam. su ko defee cër yu rëy yi bu ñu ko séddee famille rekk mu yàqu. parce que famille lu turam rëy rëy nit a ngi dend ak moom ëppale ko lépp. loolu moo tax bi yonent bi ñëwee ñu ni kon xaqiqatul waxyi te moo di al xaqiqatul muhammadiya dana dàq cër yépp. ba moo tax yonent bi tàmbali, bi mu tàmbalee yàlla ci boppam war a saxal xaqiqa dàq aada, waaye du tee mu wone ni bi wax yu ñëwagul maamam yi cër bu ne am nañ ko ci wàllu jikko bu rafet. lu yéeme la, lu mat a bàyyi xel la. su ko defee
yonent bi ci boppam li mu indi la mu jëkk a wone mooy ni moomu ko penc mi mu woote itam dafa wone ni pencu yàlla la mi ngiy woote jëme ci penc ma waaye forcewul kenn léegi daal ku mu jubu nga ñëw bokk ci ku mu jubuwul nga bañ a ñëw wante bul tooñ dafa mel na mën na jëriñ ñépp yonent bi forcé nit ñi indiwu ko li ko indi mooy wax nit ñi li yàlla wax yonent bi forcé nit ñi indiwu ko li ko indi mooy wax nit ñi li yàlla wax su leen doyee ñu ànd ci su leen doyul ku mu ci doyul nga bàyyi wante bul tooñ lu mat a bàyyi xel te yàlla itam moo demee noonu ndax kenn nag gêné wu ko moom yàlla sunu borom waaye lu naqadee dégg la ni yonent bi dafa jottali li ko yàlla wax wante forcé wul kenn lu mat a bàyyi xel la su ko defee ca iqra ja moo ki yàlla ca iqra ja lu mu jële ci moom jox ko nit ñi lu mu jële ci moom jox ko nit ñi ku wóolu dugg ci ku wóoluwul bàyyi mu mel ni ci biir jamono ci lañ koy gën a mën a dégge ndax forcé nit ci ngëm forcé nit ci ngëm par loolu la tudd waaye tuddatul ngëm te par loo amul njëriñ maa gëm ak maa far du benn maa gëm moo am njëriñ waaye maa far amul njëriñ waaw soxna wala Hadj Abdoul Aziz waaw dafa ñëw su ko defee nag
am lu ñoo tudde diine ñu ni ci cadre diine la yàlla bëgg jëfante ak yonent bi ñu ni ci cadre diine la yonent bi bëgg jëfante ak nit ñi ñu ni nag lan mooy diine ndax bare na ku tudd diine te xamuloo luy diine te dafay dox moo tax ca mujj ga ñu ni inna diine inda allahi al islaam gis nga nit ñi dañuy jaawale diine ak jaamu yàlla te diine dafa làmb lépp moo tax ñu tudde ko lislaam su ko defee li lay won ni yàlla bàyyiwu ci dara moo di ki dugg ci wan ak tuur ndox lu tax ñu bëgg mu setlu lu tax ñu bëgg itam mu delloo cant yàlla mi ko may ndox mi génn te bu génnul bokkam yépp daje fa xam nga kuy toppatoo ba foofa diine ba mu tëral desalul dara diine bi mu tëral desalul dara te itam ku ko jàng dégg ko ku ca sore am ci leer maa ngi ko wax ak sama benn sët bërki démb ci daayira bi la bokk ndax dafa am ñu bëgg jaawale ni wàllu googu ci wàllu yàlla mag ñi rekk ñoo ko mën a dégg waaye ndaw mënu ko dégg te kooku erreur gënu ko garaaw ndaw sax lañu war a gën a sonal pour mu dégg ko ñu ngi mel na sa doom di dem université nga ni ko bu fa jàng mathématique ndax yomb noonu la mel ñi nga xam ni itam dañu bëgg gàllankoor tariqa dañu naan la li tariqay jàngale nekkul ci diine te erreur gënu ko garaaw parce que kenn du yebal sa doom université di ko wax matière bu jafe bu jafewul danga ko bàyyi su demee ñu jàngal ko lépp suñu ko jàngalee lépp lu ci ne toppatoo ba ca war mu def ko dana ko dégg su ko yitteelee dana ko dégg waaye wattul foofu yooyu mag ñee ko moom ku jékki ba toll ni mag ñi soog a jàng dara lum lay jëriñ loolu mënul nekk moo tax diine dafa mëtale bu tuddee lislaam rekk dafa mëtale te yàlla nee na diine bi mu jox Muhammad mooy lislaam diine bi mu jox Ibrahim mooy lislaam diine bi mu jox Moussa mooy lislaam diine bi mu jox Yuusuf mooy lislaam diine bi mu jox Isa mooy lislaam diine bi mu jox Muhammad mooy lislaam lislaam mooy jébbalu ba loo defati ci sa dund sédde ko yàlla ku dem di sédd yàlla ci sa dund ba dugg ci wan ak tuur ndox sante ko yàlla dara desatu ca
dara desatu ja. bu ko defee nag yaay góorgóorlul sa bopp nag pour xam. loolu tax Sidil Hadj Malick waxoon ni ku ñëwati ci kër gi ba lañ ko jàngal fiq nañ ko jàngal tawxiid ak tasawuf ba noppi. mu ni parce que moom loolu la làmb gisul lu ko dàq. te booba mag ñi dañu naan bala ngaa jàng tawxiid ak tasawuf na nga nekk ba bejaaw boo négee ba bejaaw lii yàlla bëggoon ci yow passé na te mooy sa kattan. yàlla sa kattan la bëgg ba moo tax di nga gis xale bu tuuti am diplôme yu day na ñey waaye daf ca sonn moo tax mu dégg ko. waaye bu fekkee dañ leen di diine lu jaggu la maanaam jarul nga di ci sonn noonu te it liñ ciy jàngale kenn déggu ko li ñu jàngale ci diine moo tee tubaab yeen nelaw xamuloo ni moo tee tubaab yeen nelaw fa la uqsimu bi mawaqi an-nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. laa ji du lay nafyu dafay budde. tubaab yi dinañ ci toppandoo alquran. laa ji dafay budde tubaab yi dinañ ci toppandoo alquran. léeg-léeg nga gis tubaab bu mer ni non ja dàqul. dafa bëgg a def face ki mu bëgg a xulul. yàlla moom lay wax ci alquran laam yooyu laa uqsimu bi yawmi alqiyama laa uqsimu bi hada albalad laa yooyu yëpp benn du ci bu nafi ma yàlla mooy bëgg buute. waaw moo tax mu ne uqsimu bi mawaqi an-nujum maa ngi giñ ci sama xam-xam bi waral siit yi nga xam ni moo téye bëddéew yi ba duñu xëy këppandoo. sama xam-xam bu rëy bu sell boobu man yàlla maa ngi ciy giñ te wa innahu la qasamun law taalamuuna azim. dana ngiñ gu màgg la. waaw pour won la ni bu ñu xasee ni lislaam dugg nga niru ba. waaw parce que lépp dafay dugg si. yonent bi yàlla daf ko wax ni ko pénc mi ma wax nga wutal ko xeetu doomu aadama pénc la mu nga xam ni surga bu xëy na jéem a nekk sang sang bu xëy na jéem a nekk surga. ku mës a gis pénc mu mel noonu parce que li mu miin ci pénc mooy bu sang xëyee bëgg yokk cangam bu surga xëyee dal di bëgg a doyloo surgaam te ku ko def nag génn nga péncu yàlla. yàlla dafa bëgg péncam soo dee surga boo xëyee fexeel ba nekk sang boo dee sang fexeel ba boo xëyee nekk surga mooy mën a tax am ndo bi jag waaye naa nekk sang ba faw nga nekk surga ba faw kooku du lislaam mënul nekk.